أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله القائل: ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان وإيمان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ني مبولم mbokk yépp di leen ziar. xam ngeen ni jamono ji ñu tollu tembe réew mi di Sénégal am ray bari na fi lool. ay nit ñoo xam ne da ngay jekki-jekki ñu ni leen faatu na, ñooñee nga xam ne dañ la naan faatu nañ, su fekkonte ne dañoo jekki-jekki saa borom yàlla faat leen ci lu naturel, nga xam ne dañoo tëdd faatu wala ñu feebar jaare fa faatu wala ñu doon tukki far faatu wala ndegment lekk leen ñu faatu ak yeneen ci xeeti faatu yi nga xam ne lu naturel lay doon, loola nit ñëpp ci dëppoo, kenn amu ci problème. loola du tax ñuy wax, ndax doomu aadama yi moom ñun ñëpp ci bokk yam, kenn ku ne da ngay faatu. waaye dafa soreeg loolu. bu ngeen seetloo sunu réew mi rawatina weer yi ñu nekk, jamono bu nekk daanaka doo dugg ci aw weer ba weer wa jeex te déggoo ñu ni la ñaari doomu aadama faatu nañ. soo gëstoo lu ko faat dañ naan la seen moromi doomu aadama moo leen faat. moo xam ña leen faat ay nit lañ yoo xam ne amuñu benn garaat, maanaam ay civil lañ di faatante ci seen biir ci diggante nangu alali jàmbur ak xeex ak jàppante ci ay mbir yu ñàkk solo ba kenn ka rey morom ja, wala mu nekk ci diggante ab civil ak koo xam ne ab takk der lay doon, ak nu mu mën a takkeb der rek, tàmbalee ko ca ka gën a am daraja ci réew mi ba ci ki gën a tuuti. léeg-léeg nga dégg ñun la doomu aadama day dugg na ci loxoy yoon. anam ba mu ca duggee ñu bari ci nit ñi duñ ca d'accord, waaye quelque temps ñun la kookee day faatu na. ña nga xam ni ñoo ko jege woon, xam ay mbiram, gis ko laata moo faatu, suñu génnee di leeral nañ ko gise woon, da ngay dégg ñu naan la dañ koo dóor, ñii naan la dañ koo gaañ, ñee naan la dañoo toj bopp bi. ca loola lay mujjee daal di faatu. bokki jullit yi, ñun ñëpp ànd nañ maase d'accord ci ni rey gi ci réew mi moom bari na lool lool. te bu njëkkoon rey nit ci lu dul yoon, maanaam rey nit ci loo xam ne lislaam tëralu ko, loola day daawuñ ko séentoo ci ay kilifa, daawuñ ko séentoo ci ñi nga xam ne tey ñoom ñoo war a taxaw yor kaaraangeeg doomu aadama yi, war leen a aar. bu njëkkoon fi ñu daan séentoo rey nit ci lu dul yoon mooy doomu aadama joo xam ne dem na ba ñàkk am xelam, doon ab saay-saay, koo xam ne ay caaxaan, naanum sàngara ak tuxlu bon ak sàcc alali jàmbur loolu moo nekkoon mbiram. foofa lañ daan séentoo reykati nit yi. waaye tey tànneef yi, ñi nga xam ne tey dañ leen di tànn, wóolu leen, jox leen institution yi, jox leen réew yi, jox leen poste ya gën a mag, takkal leen ay garaat, ñu yor fonction yi. tey da ngay gis ñu bari ci doomu aadama yi bu seen bakkan waddee ñooñee lañ cey tudd, mu mel ni mbir mi daa wëlbatiku. suñu demee nag ba tànneef ya, ña nga xam ne dañ leen a tànn, wóolu leen, jox leen poste ya, jox leen alal ja, jox leen doole ja, ñoom ñooy wëlbatiku ñu leen di tudd ca rey ya. su boobaa day nit ña war nañoo jaaxle te xam ne day àdduna wëlbatiku na. sun borom yàlla tabaraka wa taala nee na: walaw basata allahu rizqa li ibadihi la baxaw fi l ard walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha.
innahu bi ibadihi xabirun basir saa borom yàlla nee na su borom bi tabaraka wa taala sëmbaxtaloon wërsëg ci biir jaam ñi maanaam su yàlla tabaraka wa taala jekki-jekki woon rek sotti wërsëg tasaare ko ñeel jaam ñépp nga xam ni ñéppay am alal ji ball saawaan baawaan naataange baawaan dara du manqué borom bi nee na la baxaw fil ard kon mbewte day am ci kaw suuf wallahi yàlla wax na dëgg settantal fii ñu toll di ci dund tey ci 2022 bii xoolal ni ñàkk tasaaroo ni jamono ji mittee ni ak wér tumurankee ni nit ñi jaaxlee terewul ña nga xam ni saa borom yàlla nattoo na leen wërsëg jox leen ay poste moo xam mu jox la réew moo xam mu jox la genn wàllu réew moo xam mu jox la nga nekk ab force moo xam mu jox la lu mën a doon ci xeeti garaat yi nga xam ne doomu aadama mën na caa jaare tiim ay moromam wala mu jaare ci am alal ci kaw nit ñi xoolal ña méngoo loola tey ni ñu bewee nga xam ne dañoo soppiku complètement yàlla seen borom sax jaamootuñ ko jaamu gu rafet waxuma laak nag nekk ci soxlay nit ñi xoolal tey ñi nga xam ne yàlla da leen a nattoo ay daraja nattoo leen alal nattoo leen ñu yilif nit ñi xoolal tey ni ñu bewee ci kaw nit ñi xool leen tey ni ñu sàgganee xaqi doomu aadama yi ak niñ koy salfaañee jàpp doomu aadama rey ci lu dul dara te du am benn jafe-jafe bu la cay fekk fii ci àdduna ci sa digganteeg nit ñi jàpp doomu aadama tëj denc ko ci ay at yu yàgga yàgg xëy bàyyi ko ni ko demal te du am benn jafe-jafe bu la cay fekk loolu lépp li ko waral mooy cër bu la yàlla saa borom tabaaraka wa taala jox ci kaw sa moroomi doomu aadama nga waroon a jaamu yàlla ca cër booba liggéey ci sa aljana waaye nga mujj nag ñàkk kersa ci yàlla cër booba nga jël ko def ko ab yar di ca duma sa moroomi doomu aadama waaye di ca salfaañe xaqi borom bi tabaaraka wa taala moo tax borom bi tabaaraka wa taala di wax ne su fekkoonte ni daa sëmbëxtal lii di wërsëg séddale ko bu baax a baax ci doomu aadama yi ñëpp àndandoo am jaam ñëpp yor alal ji bari asamaan si ubbi ay buntam taw suuf si ak ubbi ay buntam naatal kaw suuf gàncax gi mbell yeeg yëpp génn doomu aadama yëpp kenn ku ne yor ba doyal saa borom yàlla nee na la baxaw fil ard moom rek moo xam nit nee na kon mbewte day am ci kaw suuf moo tax borom bi nee na walakin yunazzilu bi qadari ma yasha moo tax saa borom yàlla nee na moom mi nga xam ni mooy nattkat bi lenn lu ci nekk mu di ko natt ba xam na mu war a mel mu teg ko fa mu ko war a teg moo tax nee na day wàcce ci am nattam lu ko soob maanaam du jekki-jekki rek ni yuréet mbir mi waaye da koy wàcce kemt laayal nam ko soobee kenn ku ci nekk la nga xam ni bu la ko joxee da nga ca mën a dund te doo bew mu jox la loola waaye xoolal tey ñi nga xam ne yàlla nattoo na leen wërsëg nga xam ne sax boo dee xool da nga naan suñ réew yi ñu nekk ñooy réew yi bokk nañ ci réew yi gën a ñàkk ci kaw suuf bokk ci réew yi gën a néew ay doomu aadama ci kaw suuf gën cee néew ay xalaat gën cee néew xam-xam gën cee néew ak wér waaye ànd ak loola ñi nga xam ne tey saa borom yàlla nattoo na leen ñu ne ca kanam yor alal ji yor force yi yor kaddu yi yor signature yi yor fonction yi yor poste yu gën a riis tey boo leen seetloo ñi ëpp ci ñoom tey dañoo bew suñuy wax seeni wax day salfaañu dëgg seeni wax day dëgër duñ sàmbonteeg xaqi askan wi amuñu yërmande jëme ci askan wi ànd ak ni boo tuddee seen tur jàpp ni loolee nga wax ca ñoom sax ñu jàpp ni lu safaanoo la doonte dëgg la suñ xamee fa nga nekk dañ lay faagaagal buñ la mënee rey dañ lay rey buñ la mënta rey dañ lay tëj say mbokk ñàkk la lii lépp li ko waral mooy ak mbewte ci kaw suuf gannaaw bala yàlla teralee ci kaw nit ñi nga waroon a delloo yàlla njukkal mbokki jullit ñi ñu bari ci nit ñi tey amuñu kersa ci yàlla rawatina ñi nga xam ni tey yàlla da leen a nattoo ñu yor alal ji yor force yi yor doole ji yor xam-xam yi
yor signature yi yor kaddu yi tey seen yitte yi gën a rëy tey mooy ñoom nan la ñuy gën a tooge nan la ñuy gën a amee jàmm nan la ñuy gën a yàgge ci kaw suuf nan la ñuy gën a def ba wér nan la ñuy gën a def ba nekk ci sécurité waaye waxtu woowee ñuy sonn lool ci dajale ay alal ngir mën fee yàgg ngir mën a wér ngir mën a dund ngir mën a am sécurité boo xoolee barab yi ñuy nekk ba sécurité ko ba yaakaar ni foofee am na sécurité boo tàmbalee foofa dox bala ngaa wàññi téeméeri mètre ci seen wet nga romb waajoo xam ne ñàkk na ba yegg ci tëdd ci mbedd mi ñàkk na ba yegg ci tëdd ci mbedd mi nga xam ne fa lay defe léppam bokki jullit yi dañ àndandoo delloo si suñuy xel am réew day bu ñu demee ba weer wu ne ñu rey fa ñaari nit wala ñetti nit nga xam ne dañ leen rey mu wóor la ni ñii dañ leen a rey ci lañ faatu wala ñuy jàpp ay mbooloo yu dul jeex di leen denc ci kaso yi ci loo xam ne amul benn suivi maanaam amul lenn lu ko waral ci lu dul loo xam ne ay tuuma la rek yu ñuy ràbb teg ko mooma réew kat ña ko dëkkee war nañoo tiit war nañoo xam ne day foofee maandu jógee na fa te am réew kat bu fa maandu jógee ci jaxasoo dong la jëm yàlla nañ ci yàlla musal mbokki jullit yi jaami yàlla yi suñ borom tabaraka wa taala mi ngi ñuy wax ci suratu nisa من يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تروا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا سنبرم تبارك وتعالى من وخق ويقم يالي tay jàpp naa ni tey ñi dàq yàq ci kaw suuf wala bokk ñi dàq yàq ci suñ réew mii nga xam ne tey dalay leer ni ñii bu ñu bëggoon a doxal dëgg daal di dox ci réew mi suñu bëggoon a doxal jàmm daal di fiy dox suñu bëggoon naataange am fi naataange am fi suñ bëggoon nit ñi amuk wér nit ñi am wér suñ bëggoon nit ñi am sécurité nit ñi am sécurité ndax loolee malim kenn ku nekk ca ña nga xam ni ñoom lañ cay xaar ca ñoom ñu war koo def kenn ku ne da ngay gis ni am na ca ba doyal kon tumuranke wun ñoom fuñ koy jële maanaam yoon wa niy jaar ba indil doomu aadama yi ak wér xam nañ ko yoon wa niy jaar ba indil doomu aadama yi sécurité xam nañ ko yoon wa niy jaar ba doomu aadama yi am alal ci ay programme yooyu teg nit ñi mën cee jaar am ci alal xam nañ ko yoon wooy jaar ba nit ñi nekk ci naataange dund gi wàññiku lépp yomb xam nañ ko ndax kenn ku nekk ci ñoom yii ma lim dañ caa yor ba doyal bu ngeen seetloo ca kilifa tàmbalee ko ca gën a nekk ca kaw ak ñam ko àndal ñépp kenn ku ci nekk la nga soxla ci wér mi ngi ci yow kenn ku ci nekk li nga soxla ci alal yaa ngi koy am kenn ku ci nekk yaa ngi fexe ba am sécurité bi nga soxla foo tourné yaa ngi wut ñoo xam ne ay boromi kàttan lañ ñu di la topp kenn ku ci nekk yaa ngay xool dund ba gën a baax ci saw yaram nga nekk ca yaa ngi xool fa nga jàpp ni foofee la fajukaay ya gën a baaxe moo xam boo ko doon topp fii ba réew ya gën a mag da lay jaral nga dem ci kenn ku ci nekk la ngay dawal ci ay xeeti otoog ay xeeti njanaaw ak ya ca gën a baax ngay jël bu dee la ngay sol ya ca gën a baax ci ay xeeti yére moom ngay jël kon loolee danga cay dégge ni ñoom day yoon wi ñuy jaar ba tegal nit ñi programme bu baax ba nit ñi mën cee jaar am jàmm loolee xam nañ ko waaye da leen yitteelut moo tax saa borom yàlla di wax ak way gëm yàlla yi képp ku gëm borom bi tabaraka wa taala borom bi nee na kunu qawwaamina bil qist shuhadaa lillah na ngeen nekk ay way jaamukati yàlla wammatu ñeel borom bi ci maandu te nekk ñoo xam ne li ngeen di seede yàlla dongu lay ñeel doonte nag loolee sax ci seen kaw la dal yow doomu aadama ji
settantalal bu baax a baax tuuma yi ngay jël di ko teg ci sa kaw morom ak daraja joo mën a yor su fekkonte ni yow lañ jël tuuma yooya teg ko ci sa kaw te fekk yaa ngi nekk ku faible yaa ngi nekk koo xam ne amoo benn ndomba tànk yaa ngi nekk ku ñàkk yaa ngi nekk ku tumuranke amoo ku la défendre amoo ku la dimbali say ñaari way ju sax nekkatuñ ci kaw suuf nga nekk ku wéet amoo soxna amoo dara ba pare ñu jël ay tuuma yu diis teg ko ci sa kaw mu wóor la ni tuuma yi amul kenn ku la ci mën a génne ñu daal di lay faagaagal ci sa kaw néew doole googu maanaam yow mi nga xam ni yaa ngi tuumaalaate waxtu wa ngay tuumaalaate yaa ngi toog ci ay force toog ci sécurité toog ci ay garaat nga xam ne yow sa dund gi moom li ci des bu doon téeméeri junni atit jàpp nga ni kenn du la fi tëj kenn du la fi sonal doo fi ñàkk ànd ak loolu lépp loolu doyut yaa ngeeg wér yaa ngeeg alal yaa ngeeg sécurité sa kër ña koy wër ñëpp ay force lañ kenn du la jege ba noppi ngay wëlbatiku di créer ay tuuma di ko teg ci kaw ab faqiir maanaam ku ñàkk koo xam ne moom amul dara maanaam waxtu wi ngay tuumaal nit ki yaa ngi ci ay force yow waaye waxtu wi nga koy tuumaal moom mi ngay tuumaal moom amul dara mu nekk lu doy waar loo xam ni kenn mënu koo comprendre mbokki jullit yi suñ borom yàlla nee na ñun way gëm yàlla yi nañu àndandoo nekk ñu wommatu ñeel yàlla ci maandu say wax ak say jëf lépp lu mu mën a doon nga teg ci ak maandu gu mat sëkk looy seede nga seede loo ko yàlla tabaraka wa taala di wax lu wér di wax lu la wóor doonte nag mbir ma daa wàcc ci sa kaw wala mu wàcc ci say way jur wala mu wàcc ci ku la jege lool waaye lii day dafa safaanoo ak liñ gis tey ñu baree bari ci réew mi ñu ngi leen di faagaagal lu ko waral seenug ñàkk ak seenug tumuranke waaye ak seen ñemek dëgg di ko wax te amuñu ay daraja te waxtu woowee ñu leen di faagaagal ñu ngi denc ay nit ñoo xam ne maanaam di leen may jàmm di leen fat ñoo xam ne ay délinquant lañ ay nit ñoo xam ne teguwuñ ci ak dëgg dañ leen a jàpp ci loxo ci poos ay nit ñoo xam ne ñu jubadi lañ waaye lan lañ am mooy ay daraja yoo xam ne man nga kaa tudde ay ndomba tànk wala nga tudde ko njabootu buur waxtu wi ngay jàpp ay gor ay nit ñu set ay nit ñoo xam ne amuñu benn jafe-jafe nga leen di tuumaal di leen denc ak di leen rey waxtu woowee yaa ngay denc ay nit di fat ay nit di bàyyi ay nit ñuy doxantu te fekk ne ñoom bu fekkonte ne ak maanu mi ngi dox ci kaw suuf tey ñooñu kenn waru leen a bàyyi ñuy dox dañ leen a war a arrêté dañ leen a war a denc okki jullit yi borom bi tabaraka wa taala ni in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima allahu akbar maanaam li ngay atte yow miy atte yow miy toppaate yow miy dencaate yamaleel ki ñàkk ak ki am nan yem ci yow képp ndax ñaar ñooñu ñoo yem fa suñ borom tabaraka wa taala yàlla méngoo seeni mbir ki woomal tey fii ci sunum réew ñu bare bari ci nit ñi duñ bëgg a wax jëmale ci ñi nga xam ne dañoo woomal maanaam jàpp na ni tey ñi woomal maanaam borom alal yu bari yi ba ni gàññi milliardaires yi ñooñee lépp lu ñu def ci ak ndëngate amul benn problème parce que ay way am lañ dañoo am waaye ki ñàkk même bu deful dara sax da ngay daal di gis ñu koy rabbal ay sos di ko tegal ngir lan amul doole dafa ñàkk ñaata tey ngeen di dégg ci réew mi ci ay nit ñoo xam ne dañoo woomal yor alal ju bari lool ba noppi ñu jàpp leen ci ay mbir yoo xam ne ay mbir yu dangereux la ci am réew
ñu wëlbatiku ger ñi leen jàpp wala ñu wëlbatiku korobaranteeg koo xam ne ku am alal ni ñoom la kookee dox ci seeni mbir ñu bàyyi leen tey fuqaraaw yi ñi nga xam ne dañoo ñàkk amuñu tey suñ leen tegee loxo kenn du leen dimbali kenn du leen sax xam daanaka ñoom ñooy dee ci loxo yi ñu leen teg loxo wala ñu téye leen ba wala yaasu billah ñu màggat ci seeni loxo ñu bàyyi leen nga xam ne dañuy perte seenu dund mbokk yi borom bi tabaaraka wa taala mi ngi ñuy soññ lool ci ñu wattandiku di topp suñuy bakkan ci mbir yi jafe-jafe yii ñu nekk ci suñu réew mi li ko waral li ci gën a bari topp bakkan la mooy ña nga xam ne nit ñi wóolu nañ leen tànn leen ñu engagé wu nit ñi jox leen alal jeeg force yeeg programme yeeg yëpp toog di leen déglu ñu daal di jàdd ak loola ca mbooy ga daal di bew topp seeni bakkan fàtte àqu doomu aadama yi daal di salfaañe mbir ya force yi nga xam ni moom la réew mi am ñëpp bokk ko ñu jël force yooya aaki moo ko wëlbatiku di ci duma doomu aadama yi ku bokk ci seenu njaboot loo mën a def ci xeeti ñaawteef force yooyu duñ la topp duñ la laal duñ la jege duñ la sax ñimee tudd day dem sax ba force yooyu nga xam ne aw yoon la ñoo fi nekkal ñëpp dañuy mujj force yooyu dañ lay ragal yow maanaam yow mi nga xam ne da ngaa nekk njabootu buur force yooyu dañuy mujj ragal la ndax jàpp nañ ni ñoom buñ la laalee ñu tekkiwaale ca seeni ndombay tànk nga gis ni boo dee ku ñàkk nag di ko tumuranke wala koo xam ne bokkoo gis-gis buur da ngay gis ni force yooyu dañuy am sawarte lool ngir faagaagal la ngir sànk la ngir yow ñoom ñu yokkoo ci ndax jàpp nañ ne ka nga xam ne mooy déranger buur soo ko faagaagalee buur kontaan ci yow daal di lay yokkal say garaat mbokk yi lii day mooy li yàlla doon wax naan fala tattabi'ul hawa an ta'dilu bu leen topp seeni bànneex na ngeen ànd ak maandu tegu mat sëkk ci mbir yi wax ak jëf mbokk yi yàlla suñ borom tabaraka wa taala mi ngi ñuy soññ ci jamono bu ne di ñu xamal ni seen borom yàlla day ku xam seeni jëf la ku ci dañ kumpa la amul lenn lu ko ciy rëcc lu mu tuuti inna allaha la yaxfa alayhi shay'un fi l ardi wala fi sama saa borom yàlla day mooy ki nga xam ni asamaan ak suuf ak li ci diggante bi lu toll ni fépp suuf rëcc ko fi lépp xam na ko kenn ku nekk ci ñun la ngay jëf ak foo mën a nekk ak lu mu ruqe ak loo fa wéet na nga xam ni borom asamaan ak suuf boole na la ñaari malaayika yoo xam ne yaalamuuna ma tafaaluun la ngay def xam nañ ko te ñoom day duñu tirise duñu fàtte duñu nelaw duñu gëmmentu duñu sonn duñu lekk duñu naan ñu ngi ni jàkk ci sa kaw lépp loo def ñu ngi koy bind te yàlla ma leen yabal ci yow moo la gën a xam sa bopp moo la gën a jege sa bopp moo la gën a xam liy dox ci sa biir xol bi sa lépp yàlla xam na ko moo tax mu ne inna allaha kaana bima taamaluuna xabira da ngeen xam ni seen borom yàlla nekk na koo xam ni la ngeen di jëf ku ca dañ kumpa la maanaam ku ko xam la xamin wa gën a xóot moo tax ñu nekk ci bureau yi yor signature yi ñu nekk ci poste yu mag yi ministère yeeg poste yu mag yooyu nga xam ne suñ la nee signé lii war a jàdd nga signé mu jàdd wala signé lii war a jub nga signé mu jub nga xam ne yow sab signature réew mi mën na cee yàqoo sab signature mën nga cee tas kër sab signature doomu aadama mën na cee faatu yooyu day ku ko yàlla nattoo nga dem ba yegg ci yooyu poste yooyu daraja war a toog ci bureau boo xam ne ab bic ngay yor sab signature mën a xëy tukkal àdduna sab signature réew mi mën cee amee jafe-jafe yu dul jeex nit ñi mën cee gaañu mën cee faatu sab signature ñu mën cee tëj nit giirug dund sab signature ñu mën cee rey nit sab signature ñu mën cee nangu alalu nit loola day bu ca doomu aadama yeggee ca yooya poste war naa renforcer ngëm yàllaam
renforcer ragal yàllaam renforcer ak bëgg yàllaam waaye renforcer bu baax a baax bàyyi xel digganteem ak borom asamaan ak suuf bu ëllëgee su ko yàlla futti nga xam ne du sol tubéy du sol yére jàkkaarloog yàlla ci waxtu woo xam ne dina tàng jër ci moom du sol sax ay dàll wéet lool secrétaire yaag directeur de cabinet yaag ña ko daan topp di ko gàddul ay saagam ak ay sëfóoram ak njabootam ak kenn du ko ci topp du gis kenn yàlla rek tabaraka wa taala lay amal affaire bu keroge yàlla war koo laaj ca signature am yooyee mu doon signé doomu aadama yooyee mu daan rey doomu aadama yam daan tëj ak nit yam daan nangu nit ñam daan toroxal alal ni nit yam daan yàq yooyu yëpp saa borom yàlla di ko ko laaj benn par benn muy tontu benn par benn te yowmal qiyaam fenn amu fa kon kenn ku nekk ci ñun bàyyil xel question bala yàlla yi njëkk a laaj ëllëg yàlla ñu yàlla tabaaraka wa taala wërsëgal maanu wërsëgal ñu taqwa defal nu hidaaya ak maxfira wa barakallahu fikum